jaay mango waaye boo jëndee suwo mango balaa jeex ngay bëgg a dégg mbooye bu metti bi ah maaleykum salaam naa def ñaata mango an sa yaay dangay def xob dangaa wóoru war ngaa mën a wóor nag am bu ci kanamee maa lay jox weccet dégg nga ah yow déet bul yóbbu xorom si ah bu ci kanamee maa lay jox ko juróom sama nijaay moom tëdd nelaw rek la nekkee si dëkk bi ah maam yàlla ak may dégg nag mango bi neex na de ñëw leen ku ndogu ba pare daati lekk sa mango saf na suukar neex na meer mango ngi nii meer mango ngi nii meer mango ngi nii wool nag yeneen dongay nag ñu ñëw dégg nga keroog yoreloon nga ma juróom téye naa juróom ah léegi mu neex de man nag sama buus yaa ngi jeex waaye Faat Bintu nag ngam nag si biir rek Faat Jóob xaritam boobu naan ma lebal ma mango baxal bu ngoonee bu ma ndogoo lekk mel ne man dama fee nekk di leble ah Lena allah ji xanaa sama wax ji nga dégg mais kër gi ci biir tàng na de dafa tàng nag koor gi tey ni mu safee koor gu nangu dong nag saf na de moom bu koy def nii moom léegi ma dem ca Mbaye Fall ba njaay maa ngi dox Baay Faal gan xam nga lan danga may xoolal ma dugg si biir jëli mbuus jeexal mbuusa mbuus yee jeex allah yaa ngi bëgg a dox ñaan gi ma ñaanal nag neex na noonu la xaara nag téléphone bi nag nanga ko moytu ndax ñiy jaay wala nga téye ko sax xale yi demal te ñëw waaw demal te ñëw cey cey moytul suukar yaa ngi këpp sa suukar si di ay waay xoolal doom ñaataati la sax juróom waaw ah man de xanaa loo ma diwal rek baax na man de bañu ma dara. ak gore loo wax mu ne loo ma diwal baax na. man naan gi daal moo ma sonaloon. alaaji fu mu toll nii daal waaw. yow xanaa xamoo boo bala ngay naan ndox bu sedd dangaa war a naan café ba pare. xam naa loolu de waaye naan gi mënatuma koo muñ bàyyi rek ma wóbbu ci ndox mi ba noppi xel teg noonu. woor gàlle. bismillah waaw kay. woor gàlle wooru gàlle. waa tante. waaw xale ma ci café gi waay. boo bëggee ndogu rek ñëw di ma jéem a neexal am lu ma lay ban laa lay jox. te loo def pain wala wala. yow daal waxale wala café kese baax na. non defal ma pain wala. boo jógee dox ba sa tànk yi ñëw fi nga tëstan. tey kay may commandé moom. ngay sonal nit ñi ah. mos naa koo gis. mais liggéey moo gën ay taxawaal bi rek. grand place bu ne ngeen defal naam drame. en tout cas daal WhatsApp baa ngi toj. WhatsApp WhatsApp baa ngi toj laa la wax. looy toj WhatsApp bi. WhatsApp kay xamu ko nga keree moom waaye rey nañu rek. barki yonent bi. bàyyil heure boo doxee tee ba daa mel ñëw ni maa rek ngi woon ak sa numéro yi tànn. maa ngi ak sa numéro. yoroon naa sa numéro Moom mi de mooy mën ngaa keroog bi ma xaar yónni ba crédit. ah wax nga dëgg kere bi ma lay yónni connexion waaw. wax nga dëgg de waa laaji
kon tey daal nii daal la ñuy def. lay ñaari connexion. xam nga li ma jaaxal nag tey. du loolu de. kon tey damaa perte dama daan jaay mango di am ay 1250 bénéfice tey nag 750 laay am. Tanta. yaa ngi connexion. man am naa message bi ma la connexion. yónnee léegi. waaye njaay moom ak ñàkk perte ak bénéfice ñaar. WhatsApp baa ngi toj. WhatsApp baa ngi toj. yow looy toj foofu ah. waa Alaaji. di nga for yow kay dalu Ndakaaru kay foo dem di nga gis ne. Fallou. maa ngi jéggal tiit sax naan la Fallou ndax fi mu ne nii liñ ma envoyé nii. yaayay tiit. waa Alsaan. yaayay tiit wooru gàlle. waa Al. yow WhatsApp ak kii de lu ne nga ciy gis nit ñi de yaakaar naa ne. lu xew foofu ah. kii kan la. Tanta man bëgguma daray coow. café gaa ngi noonu merci beaucoup. ma xool. njuuma noo sant mu ne wele yow kay maa yey perte ba xalangu yow nijaay yaa ñàkk jom. yow nijaay li nga xamante ne xale yee ko war a def yow benn xale def ko magum jëmm bu doy na yow xëyoo gontoo may jaay sama mango bi amul lenn loo may def xaar ma dugg si biir indi mbuus nga jàpp sama bénéfice bi yëpp lekk ko Alaaji yaa ñàkk jom dangaa ñàkk jom bu góor ñëpp meloon na yow billaay ma gedd sama cër ndax yow lii jaaru la. tubaaba garaaw montage la de lii c'est comme man. keroog de lu mu bind rek ñaar la. Aline Diouf waxoon na ma ko nee na lu waay def rek ñu jiiñ ko montage Aline Diouf waxoon na ma ko ma weddi ko waaye bu kenn jiiñ nag tubaab yi lii yow a xoola ay waay. ba ci déglu may ma rek. waa ba ci tubéy ji mbaxana mi. laay ree ji. man maa yey ñàkk defal nii man naan man. ak muuñ géeg yëpp tubaab ak laa ilaha illallah. lël ah non. yee montage ak vidéo. Alaaji yaa yey may wax maire bi di romb nga naan ko maaleykum salaam lii nii. ba ci nuyoo ji sax Marème Sène mii romb di la nuyu baat beeg lépp la joxe kay. bii gàcce. laay kii de du man. lu nekk di nga ko def. gumbalu nga. lafañ lu nga. lu ne def nga ko Alaaji di ma teg gàcce xool ma man yoruma ñaari dërëm waaye damaa am sutura ku ma gis teg ne jeexalu ma dara ndogoo ngi nii jot joxoo ma mburu joxoo ma dara ma boole li ma neexal li ma naqari yëpp di la muñal depuis bi ñuy xale nag sama yaay waxoon na ma bu ma dugg si yow ma topp sama mbëggeel dugg si yow waaye nag dinaa ko muñ ndax yàllaa ma la nattoo. waa bi li muy def lii loo ci gën a tuuti. du man daay lee si gën a ndaw waaye ga ñàkk jom ñu naa la def ni ndax li ngay ñàkk jom te boo paree na nga fat bagage. gos yi bu mu filmé lii moom fan la nekk man xool naa gauche xool droite kaw suuf gisuma kii de xanaa da doon naaw waaye bu dul as ñuy naaw ñooñu man dina ma jaaxal ndax ba mu fi ñëwee fii bés bi mu fi ñëwee bés boobu la weer yu feeñ indaale fi musiba boobu naaru laayam boo xamante ne waaye bettu ma waaye maa ngi moom ci kër gi li ma def ni jaayam du ko raw laa koy def ci biir kër gi ah